parce que bu dee appel façon contrat yi su ma naan benn expert de la accompagner. waa DCMP ne facture bi du dëgg loolu moo am rupture de contrat entre AEPAO Espagne AEPAO bu Sénégal. parce qu'à partir de cette quittance là ci la problème confiance. confiance am entre les deux AEPAO. maintenant le contrat de passation bi ñu liyeewu nga xam ne da koy rompre maintenant AEPAO bu Sénégal dem réclamer au niveau de l'ARCOP. mais au niveau de l'ARCOP ne moom. ARCOP mooy ki ñu dénk pour muy. voilà pour mu dénk. xool marché yi ndax ni ñu ko joxee baax na. pour mu dénk ARCOP. waaw xam nga loolu bu ngi xaw avant Jean Michel di ñëw loolu si yoonu Jean Michel ñu koy taxal problème bi. gis nga ñaari contrat la contrat de passation contrat bële contrat ba appel spontané négocié. ak contrat de prestation entre ñoom ñaar ñi mu ne wóorootuma dama lay bañ. léegi bii Jean Michel ñëwee. dans le cadre di jubal jubanti Jean Michel kan la signé le contrat.